maam panel bii di ëttu suñu maam taxawal benn programme bu bees bu ñuy wax xalxa 15 ñu taxawal ka ngir bépp laaj bu jëm ci wàllu diine sëy wala sax dëkkandoo te it laaj bu ne dina jot tontoom ak ki nga xamante ni moo di imaam Ibrahima Mbaye kon képp ku am laaj wala sax leerlu ci wàllu diine wooteel wala yónnee WhatsApp ci numéro yi panel bi di taxawal programme bi chaque fukki fan ak juróom ci weer wi di leen xaar ci laaj yi kon xam sa diine dëgg la wante yokku ka lu war la. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain mbokk ëttu maam ñëwaat nañu ci beneen xalqa di nuyu képp kenn ci yéen dale ko ci président ba ci ñëpp rek di leen ziyaar di leen ndokkeel ci ajuma ji xalqa tey bi nag thème bi mu ngi jëm ci fàggu alal bu lew naka la ñuy jullit di fàggoo alal su ko defee balaa ñuy sore ñu présenté leen ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci plateau bi muy Guèye di oustaz Aliou Guèye mi ngeen xaw a commencé miin léeg-léeg di ngeen koy faral di dégg ci yu mel nii incha allah ndax yéwéne na noonu ak ma mbay tamit mu ngi toog faali moom moo koy animé di leen nuyu di leen ziar képp kenn foo mun di nekk rek président ba ci suuf comme ni ma ko waxee woon léegi di wax ne thème bi moom faali moo ko proposé woon muy fàggu alal bu lew naka la ñuy fàggoo alal ci jullit jàllale woon nañ ko sax waaye problème mu technique tax na yegsiwul woon ci ëtt bi moo tax ñu bëgg ko jàllale waat rek benn mu mel na mu meloon wala sax nu ko yées wala nu ko ëpp li am solo mooy fàggu alal moom bu lew moom mooy mission wu yonent yëpp seen sunna la yonent yi yëpp kenn ku ci ñëw ak li ngay kawe màqaama yëpp ba yegg ci darajay nekk yonent ñoom ñëpp kenn ku ci ne da nga amoon looy fàggoo alal tooguñu woon rek di xaar wërsëgu yàlla wi ñëw seen kaw ak li ñuy doon yonent mais kenn ku ci ne da nga amoon loo xam ne ci ngay fàggoo sa alal pour mun a dundee lu lew pour mun a dundali tamit sa njaboot lu lew te xam ku nekk xam na ne yonent moom bu bëggoon montagne nekk wurus sax bu ko ñaanee yàlla defal ko mu nekk wurus comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan waxee ne léeg-léeg ñu gaaral ko ne ko boo bëggee ñu boo ñaanee yàlla sax montagne bi nekk wurus nga dem dundee ko waaye daawul utiliser loolu pour am li nga xamee ne mooy koom moom ak yonent yëpp nag ñoo ci yem yonent yàlla mi nga xamee ne moo di Adama ku nekk xam na ne béykat la woon Adama moo njëkk a béy bu dee wàllu liggéeyu mbéy rek la Adama moo ko njëkk a def ci kaw suuf kon képp kuy béy yaa ngi ci yoonu di roy yonent yàlla boobu nga xamee ne mooy Adama ak mbéy ni mu barkeele ak li ci nekk yëpp ñu gis ne yonent yàlla Noox tamit menuisier la woon moom moo njëkk a defar gaal lépp loo xam ne liggéeyu bois la ak nu mu évolué woo tey ci jamono cosaan bi yàlla mu ngi ko jaareel ci benn yonent moo yonent yàlla Noox moom moo njëkk yett ay bant defar ci li nga xamee ne mooy gaal ci ni ko yàlla subhanahu wa taala dicté ne ko defe ko nii ba mu sotti rek nekk gaal kon képp koo xam ne am nga méccam yett wala méccam bois bu mënti doon yow yaa ngi bokk ci ñiy roy ki nga xamee ne mooy yonent yàlla Noox
yonti yàlla Daawuda yi tamit boo ko seetee ba seet ko tëgg la woon ndax ci weñ la doon liggéey waaw yàlla nooyalal ko weñ yi ba mun ci def lu ko neex di ko wëlbati di ko ràbb ba mel ni mu ko bëgg a mele ni mu ko bëgg a melal kon loolu budul woon kawteefu yàlla du ko mën. kon mën nañu wax ni métier yëpp patron bi mooy yàlla ci secret bi ci yàlla la jógee. métier yëpp secret bi yàlla moo ko déy nit ñi. moo déy aadama naka la ñuy béyee moo déy noox naka la ñuy defaree gaal moo déy Daawuda naka la ñuy defaree weñ liggéey ko di ko defee ni mu ko bëggee képp kuy liggéey ci weñ xam nga ne Daawuda weñ fi mu yegg tey ci gaa yi di ko wëlbati di ko def modd bu mu leen neexee di ko sàkkal ay pax ci weñ mais Daawuda loxoom la ko doon defee mais foofu la bàyyi ko ba léegi nga xam ne c'est possible. dafa mel ni ba léegi loolu mooy dox sax. ba léegi mooy dox nit bu toogee concentré wu ak xelam rek. bugg a defar benn affaire rek. mën na ko defar dafa mel ni yàlla da koy yombalal mbir ba léegi yàlla da koy defar. képp koo xam ne concentré wu nga pour bëgg a defar benn affaire ci ñeen fukki fan. balaa ñeen fukki guddi yi jeex yàlla dina la yenkewal porte boo ci génne. mais nag day fekk nga jox ko yitte nag. nga xam ne lii rek moo la tax a jóg lii laa bëgg a defar. bis bu nekk guddi gu ne nga ne ci balaa ñeen fukki fan yi jeex nga am moyen boo xam ne wóor na la ne lii am nga ci résultat. résultat boobu day indi yeneen résultat. su ko defee kon loolu yëpp ay xeet la yoo xam ne xeetu fàggu alal la yoo xam ne yàlla ci boppam moo ko njëkk a jàngale jaarale ko ci ñi nga xamee ne mooy ay yonentam. Idrissa moom bindkat la woon xattaat la woon comme sa góor gi Samba Ndiaye Samba Diagne góor gi Samba Ndiaye ca Sanaar waaw sa sëriñ boobule. maanaam écrivain daal. écrivain la woon waxuma la écrivain mais calligraphe nuñ koy waxeeti. calligraphe. dafa mun a mbind mi dafa rafet. yonti yàlla Idrissa bindkat la woon mais waxuma la bind bi ni muy leere ci ku ko liir mais mbind mi tamit dafay rafet waaw kooku tamit écrivain la woon loolu métier loolu moo nekkoon métier waaw boole woon nañ sax ne nañ am na sax daan na ñaw tamit waaw mu nekkoon nañu tamit ñaw ki nga xam ne moo njëkk a ñaw yére bu njëkk ba dañ daan làmbaayu rek waaw waaye ñaw yére utal ko mbagg utal ko nangam ak tubaab yooyu moom moo njëkk a def yooyu. amoon na maçon maçon bi mooy Ismaïl ak Ibrahim ñoom ñoo tabax Kaaba ga kon métier boo gis tey rek dëgg-dëgg yàlla ci boppam moom moo ko yenkewal ña nga xamee ne ñoo cosaan ba yàlla moo leen ko yenkewal kon loolu pour won la ne la wut métier faggu pour am lu alal bu dagan yonent yi ñoo ko njëkkee yonent yàlla Muhammad suñu sang Muhammad moom xam nga ne moom sàmm na li ñu daan wax sardine waaw bu njëkk ba sardine moo daan am ci àll bi bu nawet commencé benn waxambaane mooy ñëw waxaaleeg dëkk bi ñu ne ko jur bu nekk nangam peut-être 1500 ci année bi wala 2000 ci année bi ñu jox ko gàtt yëpp mu nawet di ko sàmm bu nawet wàccee ñu fay ko yonent bi def na ko nee na daan naa ko defal waa Medina waaw daan naa ko defal waa Medina waaw di leen sàmmal ñu may fay ak commerce bi mu def waaw def na commerce yi tamit moom yonent bi ak njëmbat na yi tamit tool waaw dimbale benn miskin boo xamee dafa waroon a gore te pour mu gore il faut mu jëmbat téeméeri garab yonent bi la ca ëpp moo ko jëmbat waaw xam ne bu jëmbatee léegi rek maama laa jëma wax dañu bëgg a yaatal foofu bu jëmbatee léegi day sax léegi ñor léegi waaw da ngay xam ne njëmbatum yonent bi ak njëmbatum keneen kon loolu xeetu mbay la xeetu métier la boo xamee ne yonent yëpp jëfandikoo nañ ko buñ demee ci alxuraan nag boo liggéeyul doo mën a am alal bu lew booy mën a dundee yow ak dundale ko say njaboot liggéey bu lew rek moo la ko mën a may waaw yàlla wax ci alxuraan ne yaa ayyuha lazina amanu anfiqu min tayibaati maa kasabtum dépensé leen ci lu teey lu dagan li nga xamee ne yéen a ko fàggu yéen a ko am waaw tayibaat yooyu baatu tayibaat maanaam lu dagan alal bu dagan rot na ci alxuraan lu mat fukki yoon ak juróom-benn tayibaat alal bu dagan lu lew te dagan ñëw na ci alxuraan fukki yoon ak juróom-benn waaw léeg-léeg mu ne la wërsëg bu dagan léeg-léeg mu ne la fàgguteef bu dagan léeg-léeg mu ne la dépensé bu dagan waaw kon dagan ut lu dagan
yëfu jullit la waaw jullit dafa war a wut mais nam koy wute waaw dafa war a nekk yoon bu dagan waaye lam cay amit daf ko war a jaaree ci li nga xamee ne yoon bu dagan la comme yonente bi ni mu ko waxee feneen nee na amul kenn ku mun a wut alal bu gën a dagan li mu liggéeyee loxoom li ñu gën a xeeb ñun mooy li ñuy wax wàcc raxasu loolu dans les temps da nga daan dégg ñu naan wàcc raxasu su ko defee loolu moo gën a dagan ci liggéeyu loxo. liggéeyu métier rek loo xam ne métier la. waaw métier moo yonent bi ne nit mënut a lekk lu gën a lew liggéeyu métier waaw liggéeyu métier ouvrier yi seen nee na kenn mënut a gën a lekk lu gën a dagan loolu la loolu mu ñuy ñaax pour ñu fàggu alal boo xamee ne bu dagan la. peut-être jamono léegi ci da nga xam ne da ngay toog xoos def xoos wala yu demee noonu gagné ay millions. yooyu yëpp yu araam la. yooyu yëpp ay alal yu araam la. carte yeeg yenn xeetu carte yi ngay dégg yëpp ak tur wuñ ko mun di tuddee nag léeg-léeg ñu tuddee ko neneen pour bëgg ko lewal mais dafay fekk ne araam na lépp jeu yi ngay gis nga xam ne dafa am gagné perte rek ay jeu yu araam la waaw bu amee kuy gagné am kuy perte rek araam na jeu bi nga xamee ne mun nga ci jëlee dara te mu lew la mooy ni ko yonte bi daan defee léeg-léeg mu xool ñaari waxambaane yu dëgër mu taxawloo leen fële ne leen ku njëkk jël. ok boobu dagan na. waaw dagan na li daganut mooy man ma teg nga teg kenn gañe ñi ci des perte waaye bu fekkee ne man kilifa gi maa jël sama junne ne leen daw leen ku njëkk cëlale nga ñëw yaa moom lii bu boobaa alal bu leew la kooku jeu la mais jeu bu leew la kon jeu yi li ci ëpp ci jamono bi ay jeu yu araam la mais façon bii ma la wax nii moom yonte bi daan naka defal ak ay waxambaane saxaaba yi waaw. mais bu fekkee comme am na système bu xew léegi. comme ñaari match de football exemple. waaw yow nga parier ci match bi. ma parier ci match bi. waaw niruwul ak li nga wax nii sax. boobu dafa araam. ah bon boobu mu araam parce que yow dama ne diw mooy gagné teg 10 000 nga ne diw mooy gagné teg 10 000 bu fekkee ne kenn ki mooy mujj jël 20 000 yëpp ci jeu bu ndaw boobu alalu riba la. ok boobu dafa ak yu ni mel dañu bëri sax. bëri na exemple boobu laa ci joxe rek. dafa bëri yooyu yëpp nag nañu xam ne fàgguteefu alal bu araam la. kooku dafa bokk ci fàgguteefu alal yu araam yi nga xam ne jullit waru koo def. bu ko defee mu ngi lekk lu alal bu lewut te mu ngi leexal njoboo tamit alal bu lewut te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na bépp yaram boo xamee ne li ko suuxat alal ju araam la. yonent bi ne na yaram woowu safaraa gën a yey ci moom bépp yaram bu xam ne suuxat na ko alal bu daganut lekk bu daganut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaram woowu safaraa gën a yey ci moom waaw ak bëri tey nag duñ koy ñu ci bëri waaw li ñuy lekk sàmmonte wuñu ak moom ndax lew na wala ndax lewul waxoon naa ko ci benn émission man ci benn xalqa mag ñu njëkk ñi da nga ciy gis koo xam ne lii ñëw ci loxoom dana xam fu mu jóge ak fu mu jóge ba ci juróom-ñaari loxo yu mu jóge mu gis ne bii yëpp benn lëntu ci su ko defee ñu doog ko sañ a lekk waaw ana kan mooy sàmmonteeg loolu ñun kenn ci ñun sàmmontewul ak loolu léegi yow alal bi daal bu yegsee sa loxo rek lew na li lewul daal mooy li yegseegul sa loxo waaye boo ko xisee téye moom lew na xoolatoo fu mu jóge waaw musiba yu bëri yu ñuy dal ci àddina bi nag di dal nit ci seen jëmm ak seen lépp ak seen alal sax mu ngi bàyyeekoo ci jël alal bu lewut ndax alal bu lewut nag alal bu lewut safara rek a ci yey su ko defee kon loolu yëpp dafay ñaaxaate ne jullit ñi dañu war a fàggu alal nag jullit dafa war a am alal jullit moo gën a yey ci am alal yu neex yi ci àddina bi yëpp yàlla dafa ne jullit ñi laa ko fi defal de waaw lépp luy alalu àddina ak bànneexu àddina yàlla jullit ñi moo tax mu bàyyi ko fi mais nag yéefar yaa ngi ciy ñam parce que ñoo bokk terrain bi waaye yéefar yi taxul yàlla defal àddina lu neex ñi bokkaale ak yàlla taxul yàlla indi yu neex yi ci àddina bi yu neex yi ci àddina bi ak alal ji ak xéewal yi jullit ñi la ko yàlla defal ci àddina ñoom ñoo ko moom mais ñeneen yaa ngi ciy rax même buñ dul ay jullit parce que àddina la nag waaye yu neex yooyu ak jàmm jooju ak alal ju bëri jooju nag ak xéewal yu bëri yooyu moom àllaaxira duñ ci am dara ñoom yéefar duñ ci am dara même buñ ko bokkee jullit ñi ci àddina yi tamit ndax àddina la àllaaxira nag moom duñ ca ñam dara
kon waaw moom dafa bëri alal lool waaye nee na alalam ji yëpp ci maanaam jaayu garab yi primé la ko amee parce que kooku alalam bi doy na waar maanaam alalam bi li muy bëri yëpp ci jaayu garab yoo xam ne dafa primé la dafa araam ci mu alalam yëpp araam dara lewu ci lu baaxul boo ko jaayee amuloo ci dara dafa bëri sax yu gën a yoo xam ne ñu ngi koy def nii da ngay gis benn affaire benn mbir benn yëf rek boo xam ne ñu ngi koy jaay rafetal ko ci kaw gi nii ba mu rafet lool orné ko maanaam paqueté ko ba mu taaru ba pare nag publicité ko te ki koy publicité xam na ne li muy publicité demewut noonu même ki nga xam ne moom yëf ci sax ki ko liggéey sax xam na ne publicité bi du dëgg nga jaay ko nit mu fekk mu xam ne c'est faux nga am ci ay millions ak ay milliards ces millions yooyu ak say milliards yooyu dafa araam parce que ba ngay jaay waxuloo dëgg yonte bi saa sam dafa romb benn marché gis benn waay buy jaay tàndarma mu xool dugal loxoom ci biir fekk ne dafa tooy tàndarma bi dafa tooy ci biir mu ne yonte bi ne ko lii lan la nag mu ne ko asamaan see ko jot kat maanaam dafa taw moo tax mu tooy mais mu ne ko lu tax tegoo woon tooyaay bi ci kaw pour bañ a nax nit ñi bu fekkee ne da nga nëbb ayibu marchandise mi loo ca am alal bu araam la garab yooyu sax mën nga ko jaay mën nga ci rey boobu dafa garaaw lu prime baaxut waaw si wàllu lu mel noonu si wàllu diggante kii jënd ak kii jaay al bayyaani bil xiyaari maa lam yatafarraqa wa in lam katama wa saddaqa burika lahuma fi bayima waaye wa in katama wa kazaba muhiqat barakatu bayima mi ngi noonu kii jënd ak kii jaay waxaale moo leen boole waaye fii yow mi jaay nëbboo ko ayib bi nga xam ne moo nekk si bu fekkee da nga wax dëgg nga bañ ko nëbb ayib bi yàlla dafay barkeel seen njaay waaye su fekkee da nga ko nëbb boobaa itam yàlla dafay effacé seen barkeel njaay waaw dëgg la loolu yëpp ngi ci julli dañ ko war a xam ci ni ñuy fàggoo alal lu tuuti te lew moo gën lu bëri te lewut waaw alal yi ngay gis ñuy yàqu yëpp parce que dañ ci dugal dërëm bu lewut yàlla na ñu baal ma yenn marché yi ngay gis ñuy lakk yenn façon lakk yëpp parce que dañ ci dugal ci seen alal yi alal ju lewut yenn borom barke yi nga xam ne toujours ñu tëdd feebar boo xamee ne fu nekk lu ñuy dugg pour faju ko te du wér parce que dañu jëfandikoo alal ju lewut wala sax feebar rek ñu yëkkati la fay ay millions yóbbu la France jël avion yóbbu la France buñ demee ci hôpital ya fayal la ay millions parce que munoon na ñàkk waaw bu fekkoon ne yaram wi li ci nekkoon dafa lew bu fekkoon ne yaram wi li ci nekkoon dafa lew feebar yooyu du ko dal yenn feebar yu ndaw yi mënut a ñàkk dal nit rek comme dama sibbiru suma nangam a ngi nangam ak yooyu waaye feebar boo xam ne da nga ciy mujj fay ay millions parce que nag loolu da nga jël lu lewul rek li nga lekk te lewul di nga ko génne ci beneen façon waaw ci biir rek wala ca bële. ñu profité waale dugalaale publicité ministère de la santé. ñeer wàllu paj mi. waaw ak lépp luy pharmacie. dañuy joxe jël ndigal. ajandi lépp lu aju ci wàllu couche yooyu ñuy wax Safticare ak service hygiène yooyu nga xam ne jigéen ñi moom la ñuy jëfandikoo. nee nañ ajandi nañ ko jusqu'à nouvel ordre ndax dañoo nekk di jaay couche ak service hygiénique yoo xam ne dafa périmé depuis des années te ñu continuer di ko jaay jigéen ñi nee nañ ajandi nañ ko bu ko benn jigéen jëndati jusqu'à nouvel ordre ba bañ a koy waaw dëgg la parce que tamit yooyu yëpp mu ngi ci biir fàggu alal dafa war a lew yow li ngay wuti dafa war a lew ni nga ko war a wute dafa war a lew yonent bi dafa ñu ne li yàlla digal yonent yi loolu la digal jullit ñi li yàlla digal yonent yi mooy lan yaa ayyuha rusul kulu min tayyibaat yonent yi li ma leen digal mooy lekk leen lu tey loolu la digal jullit ñi tamit yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibaat yonent bi ne li yàlla digal yonent yi moom la digal jullit ñi amul lekk yonent ak lekk keneen li yonent bi war a lekk moom la jullit ñi war a lekk ñoo yem lekk ñoo lem col foofu moom kiif diggante yonent yi ak ñi gëm yàlla ci wàllu alal bu leew bi ak li ñu war a lekk loolu alxuraan lan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jukkee su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne
képp koo xamee ne yaa ngi xëy di lekk ci sa liggéeyu loxo yaa ngi gont ñu lay jégal say bàkkaar képp ku xëy am métier xëy dem defi sa métier yow bu ngoon jotee nga tëdd yi tamit ñu ngi lay fanaanee jégal say bàkkaar ana kan ci ñun ñoo soxlawul loolu ñëpp soxla nañ loolu xëy fanaan ñu lay jégal say bàkkaar ak loo yendoo lu mu mun di demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu la su ko defee léeg-léeg nga gis koo xamante ne bii dafay dañ ko yore dañ ko téye keneen a koy dimbale maanaam moom dafay jaamu yàlla rek benn yonent dafa ne dafa fekk benn waay muy jaamu yàlla rek fonk jaamu yàlla gi lool mu ne ko waaw de jàmbaar nga de monde waaye yow ku la yoral sa kër ku lay dundal ak say njaboot mu ne ko suma frère maanaam frère am moo koy jàppale moo koy dundal mooy dundal njabootam mu ne ko yow sa frère moo la gën a jaamu yàlla waaw li ngay mën jaamu yàlla nii sa frère moo la dàq jaamu yàlla moom mi nga xam ne moo la yor parce que nag saako bu deful dara du taxaw saako bu deful dara du taxaw kii sol sa saako ba nga mën a taxaw jaamu yàlla kooku moo la gën a jaamu yàlla kon ñi liggéeyal diine ñu ngi ciy am yiw bu baax ñiy jaamu yàlla ñu ngi ciy am yiw bu baax mais ña leen dëgëral ba ñu mun loolu ñun ñoo leen ëpp tiyaaba waaw ki la dëgëral ba nga mën a jóg julli ki la dëgëral ba nga mën a nangam ba nga mën a dem nangam ak nangam ak nangam te moom moo la ci jàppale même bu deful ni yow moo la ëpp tiyaaba waaw moo la ëpp tiyaaba parce que moom moo la jàppale moo la gën sax waaw su ko defee loolu tamit nit ki war na ko bàyyi xel looy jaamu yàlla it nga jéem a yëngatu pour fàggu sa bopp sinon ki lay féetee noonu moom mooy ki nga xam ne moo la gën a jaamu yàlla moo tax it li ñu waxoon Saadu bi ko Saadu ne yonente bi dama bëgg nga ñaanal ma yàlla lu ma ñaan yàlla rek yàlla nangul ma ko def ko ne Saadu atib mat amaka waaw del lewal li ngay lekk boo bëggee loo ñaan yàlla nangu del lekk lu lew waaw képp koo xamante ne bii doo lekk lu lew yaa xam kan nga ak ban sëriñ nga wala ban nangam nga te yow li ngay lekk sàmmonte woo ceeg lew ak ñàkk a lew yow sa ñaan yàlla moom du nangu du ijaama dana la jafe mooy yàlla du la nangul parce que yàlla ki muy nangul mooy ki nga xamee ne dafay lekk lu lew su ko defee moo tax mu ne ko Saadu boo bëggee loolu da ngay fexe rek di lekk lu lew Aboubacar ibnu Aboubacar radiyallahu anhu dafa am benn jamono benn waay jox ko ñu ànd di tukki nii rek benn waay indil ko benn ñam wu neex xëy na lem la wala leneen lu neex mu lekk Aboubacar lekk ci bi mu lekkee ba pare mu ne ko waa yow sa nangam bi moom neex na di sa lem bi neex na wala sa nangam bi daal ñam maanaam mu ngi tagg ñam bi daal mu ne ko waay foo ko jëlee mu ne ko man kat ca jaahiliya laa njabaroon benn waay rek te teguma ko woon fenn sax damaa tappale woon rek ba njabar ko waaw booba lañ gëj a gisee nag ñu daje léegi mu may baaxee di ma ko fayee la ma ko defaloon la may fayee nii rek Aboubacar daal di dugal baaraamam ci biir gémmiñam pour wàcc ko waaw ne ko yow alal bu lewut nga may lexa dugal baaraamam ci biir gémmiñam pour wàccu lim ci jot a lekk Aboubacar ne bu ma doon dee sax ci génne ko dinaa dee ci génne ko daa def wàccu fexe ba mu génn même bu ma ci suma mbakkan doon yem ana kan ci moo wattaliku lu toll noonu benn biscuit boo lekk wala benn nangam boo lekk rek mu jaral la nga dugal sa gémmiñ sa loxo sa biir gémmiñ pour génne ko doyu la ba mu paree mu ne yàlla maa ngi lay jéggalu li jot a dugg ci yax yi ak li jot a dugg ci deret ji ak li ma jot a wanaasu maa ngi la koy jéggalu mënu ma ci dara waaw mais xam nga moom yàlla baaxee na ko mu xam ne lii fa mu jógee lewul waaw su fekkee te ne xamuloon ne fi muy jógee lewul waaw moom yàlla dina naka lay attee mbir moom ci déet kooku moom ku xamul moom xamul waaw ku xamut waaw jamono yi ni mu demee nii système bi ni mu demee nii nit mun naa def fee benn gagné fee benn 1 million wala 2 millions waaw ñëw jox la ci yow doo xam nu mu te xamoo ku xamut waaw yàlla moom du leen jàppe lu ngeen xamut du leen jàppe li leen forcé yi tamit
li nga xamut xamoo ko liñ la forcer pour nga def ko xamoo ko foofu yàlla du la fa jàppe mais nag mag ñi ne ñoom dañ doon def effort ñoom daan nañ def effort pour bañ a daan nañ def effort mag ñi daan def effort pour bañ a jëfandikoo lu lewut waaye ñun effort ban lañ ci mën a def tey déggoon naa ci ay jamono ñu ne fonctionnaire u Sénégal yi sax léeg-léeg ñu jël léeg-léeg LONASE lebal leen xaalis pour ñu fay. effectivement. loolu amoon na fi ci jamono. waaw xaw ma mu ngi am ba léegi am déet. bu ci mu mel ni sax kon lu foofu. loolu xam nga bu boobaa kenn mënu ko wattandiku. voilà fonctionnaire bi mënul liggéey ba ngoon jot ba weer dee moom buñ ko fayam rek lay laaj fayam rek lay laaj waaye ña koy fay nag te xam ne ñu ngi koy fay lii lu araam la dëgg-dëgg loolu kenn mënu ko wattandiku. waaw mu mel ni côté boobu sax. question dugg na fa. waaw parce que xaalisu état. kenn ku ne xam na ne lu mel ni loterie nationale. wala yu demee noonu da ciy tabbi. waaw léegi nag su fekkee ne gàmmo yi di am wala jumaa yeeg daara yi. yëpp état jël na ci xaalisu LONASE boobu. yóbbul leen ci daara yeeg yu demee noonu. waaw atte bi lan lay doon. atte bi ñoom xam nañ ne Sénégal moom xaalisu LONASE moo fi gën a bëri. am na nga joxee xaalisu LONASE nga dugal ko ci daara ji wala gàmmo gi. te yow xam nga ne lii xaalisu LONASE la. nga xam ko. bu boobaa boo ko lekkee la ngi lekk lu arab yow xam nga pour te mënuñ wax ne mënta ñàkk gis nañ fi ay nitu diine yoo xam ne dañuy delloo yëfu nguur. ku mel ni Serigne Samba Diallo mi nekkoon fële Gàmbul moom état bu ko joxaan xaalis da koy delloo. te bari na fii morom yu mel noonu bari na fii morom yu mel noonu yoo xamee ne ay moromam yu mel noonu yoo xam ne duñ laal alalu nguur parce que mënuñ koo segg te bëgguñoo lekk lu daganut te alalu nguur waaw yooyu yëpp la loolu la su ko defee yooyu boo xamee ne lii kat lii la moom noo mën a def pour daw ko moo gën ci yow waaw waaye nag bu fekkee da nga mel ni ñun ñii nga xam ne ñun dañu ñàkk solo ñun moom yàkkamti wuñu lu dul ka nguur indil ñu ay millions ba ñu jël jëfandikoo ñenn ñi quoi mais am na ñu ko doon bañ waaw kon nag mu wóor la ne la bañ ko mën na ne waaw bu fekkoon ne kenn mënu koo bañ ba kenn mënu cee bëcc daal mooy dañuy gis ni kenn amul exemple bi mais exemple bi am na fi. mais am na benn xeetu blanchiment comme li ñuy wax blanchiment d'argent. waaw maanaam xaalisu drogue wala xaalisu LONASE wala yu demee noonu. leer na ne sama xaalis bii kat lewul. mais comme ni ko ñenn ñi di defee tabax ci juma wala daara wala fekk ci dëkk boo xam ne xiif nañ sonn nañ lool ñoom xamuñ sax ne lii fii la jógee. dimbala leen ci lu ñuy dundee. jëf jooju day niil wala. ci ñoom moom day niil. day niil ci ki ko joxe. wallaay dëgg la inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. mais ak li yàlla wax ci dimbale ku xiif sonn lool. mais yàlla dafa teey dafa baax du nangu lu dul lu baax mais nag mu ngi mel ni nga ne ma rek tubaab baa ngi fi ñëw di maye sunguf meew tubaab baa ngi fi ñëw di tabax hôpital. comme tubaab yi ni ñu koy defee. comme tubaab ni ñu koy defee te wóor na leen ne tubaab bi moom alalam lewut duñ ci am payu laaxira mais nag mën nañ ci am payu àddina moom. waaw tey nga yem ci àdduna yow mi jël alal ay tonu ceeb jaay dorog ba bëri ceeb am ay tonu ceeb jëndee ko ay tonu ceeb ba te yaa wóor na leen ci dorog bi nga ko jëlee nga yóbbu ko benn dëkk jox leen ko di nga ci am payu àddina mais doo ci am payu àllaaxira ñoom nag comme dañoo loru jëfandikoo loolu dagan na ci ñoom parce que bu ñu xamee ak bu ñu xamul lañ ñu koy fàttali si surtout xaasiya waaw mu ne hal ataaka hadiisul xaasiya waaw amilatun naasiba mu ngo ñi nga xam ne seen jëf fii lay yam waaw bu yemal xiyaamee nag tasla naaran xaamiya mu ngo waaye julli di ñoom li sa'yihaa raadiya dox ba ñuy dox yàlla daf koy gërëm parce que dañ ko tegoon ci condition yu baax yi may wax léegi moo tax nag mu préparé leen yu neex yi nga wax ni julli di waaw ñoom ñoo ko yeeyoo fii waaye ñoo ko yeeyoo itam si àllaaxira waaw muy tasla amilatun li sa'yihaa raadiya fii jannatin aaliya ñoom la yàlla préparé loolu laa tusma'u fiha laaxiya waaw fiha aynun jaariya waaw am na ay sewnde yi nga xam ni eau de source fiha sururun marfuwa ay lal yi nga xam ni da koy yëkkati da ngay wax rek wala sa xel nekk si rek mu mel nga bëgg mu jóg commande sax du la si fekk wala mu wa akwaabun mawdu'a waaw salon yi ngay gis ak noos yi ñuy def lépp alxuraan wan nañu ko te ñoom sax si nañu ko jëlee waaw wa akwaabun mawdu'a kaas yi nga xam ni boo si naanee doo soxlawaat ñu dolli la waaye itam doo naan ba desal wa namaariqu masfuufa njegenaa yi nga xam ni dañ koy riime boo xoolee salon yi gis loolu
wa namaariku maso wa zarabi mabsuusa waaw ak ay moquette yi nga xam ni dañ koy tàllal waaw yooyu yëpp mu bokk si xewali macha allah yi nga xam ne jullit ko moom ëllëg mi ngi noonu macha allah mu ngi su ko defee gis na kon façon boobu lañ war a fàggoo alal bu lew ci noonu tamit lañ ci war a jëfandikoo wee loolu dal Aboubacar muy dugal baaraamam pour wàccu dal nañu tamit Omar waaw dal na Omar lu mel noonu dal na ko nga xam ni ñu doon wattandikoo bañ a lekk lu daganut Omar moom benn surgaam moo ko indil meew mu naan ba noppi mu ne waaw foo jëlee meew mi mu ne ko man kat gileemu asaka ji laa fekk ci dégg ba ñuy naan rek ma ratal la ci lile Omar dugal loxoom ci baaraamam dugal baaraamam ci biir gémmiñam pour wàcc ko te loolu sax du alal bu araam mais moom jàppul ne war na bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo ndax am nañ ko gënoon soxla waaw kon loolu moo lay won ne dafa doy waar dafa dangereux nit ki di jëfandikoo loo xam ne lew wóoru ko ne lii lew na ko wala de te mën na nekk nag bàyyi li la yàlla tere war na mën a ne ñu bëri ci ñun ci nit ñi médecin bi da lay tere rek benn affaire docteur bi nga bàyyi ko léeg-léeg docteur bi ne la bul lekk suukar léeg-léeg mu ne la bul jël pomme léeg-léeg mu ne la bul jël nangam ak nangam mais da nga koy bàyyi loolu loo ciy ragal parce que feebar da ngay bañ a feebar bi la docteur bi wattandikuloo moom ngay bañ mu dal la ba tax na lim la ne bakko di nga ko ba mais yàlla moom li nga xamee ne nee na la nga bakko ci wàllu li ngay dugal sa biir moom du la feebarloo bu yemul ci feebarloo bi rek mais safara la lay yóbbu mun ngaa nangoo bàyyi li la médecin bi di tere ci ay xéewal parce que da ngay ragal feebar waaye mënuloo bàyyi li la yàlla tere parce que ragaloo safara kon ragaloo safara war ngaa mën a ragal waxu médecin bi parce que feebar bi àddina la yem mais bàyyiwuloo li la yàlla tere te loolu bu la yemul ci feebar loola rek waaye safara la li mu ñu tàbbal ëllëg wala yaasu billaahi su ko defee yooyu yëpp ay yëf yoo xamee ne dëgg-dëgg war nañ ko mën di bàyyi xel lool su ko defee loolu yëpp ma doon wax nag muy ci feebar yi dal nit ñi yëpp lu ci ëpp nag àq boo jëfandikoo te lewu la moom moo koy bijji ci ñu bare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am benn bis benn waay romb leen lool boobu romb leen saxaaba yi am kattan lool sax di am cawartaange yi tamit mu ngay daw maanaam mel ni kuy teel a xëy saxaaba yi ne ko kii de bu doon ne ci yoonu yàlla la koy def maanaam kattanam gile ak cawartaangeem gile ak teel a xëy gi muy teel a xëy ni ay waay bu ko defoon ci yoonu yàlla yonent bi ne leen nag bu fekkee ne génn bi muy génn nii ak sawar bi mu sawar nii dafay daw pour dundal njabootam mu ci yoonu yàlla mu ne leen bu fekkee ne dafay daw pour toppatoo ñaari waajuram yu màggat mu ngi ci yoonu yàlla bu fekkee ne dafay daw sax pour am lu mu dundee moom pour fegul boppam ak ay njabootam ba léegi mu ngi ci yoonu yàlla kon yoonu yàlla ñemul rek ci dem jàkka ja léeg-léeg wala dem jihaad yi waaye yoonu yàlla bokk na ci jóg fàggulu lew tamit dafay dugg ci li nga xamee ne mooy yoonu yàlla mu ne leen nag waaye bu fekkee dafa génn nag ngir tiitaru wala mu génn ngir que ngistalu bu boobaa nag ci yoonu seytaane la ne bari na kuy xëy yaa ngi xëy ci yoonu yàlla fekk tax loola du màndargam jaamu yàlla waaye bari na kuy xëy te fekk na ci yoonu seytaane lay xëy xëyul ci yoonu yàlla kon loolu yëpp jullit war na ko xam buy xëy ci lan lay xëy pour mu mun koo jural yiw yooyu nga xamante ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko alal moom dëgg-dëgg l'islam dafa digal jullit na wut alal ndax gis nañ ay exemple ay saxaaba yu bëri alal Aboubacar ku bëri alal la woon Ousmane ku bëri alal la woon Abdourahman ibn Awf ku bëri alal la woon bëri na ci saxaaba yi ñoo xam ne ay milliardaires lañ woon mais ci amin bu dagan lañ ko amee Abdourahman ibn Awf moom kiñ ko boole loon yonent bi ne ko kii mooy mbokkam biñ ñibbisee biñ ñëw jógee Màkka ñëw Medina kim ko boole ñu ko wax Saad ibnu Rabi noonu la tuddoon yonent bi ne yéenay ñaar ay mbokk ngeen Saadu def ko ne comme ñun ñaar la yàlla bokkale kaay
ma xaaj sama alal jox la genn wàll gi sama ñaari soxna yi tànnal kenn ma fase ko bu iddaam jeexee nga jël ko waaw Saadu lu mu wax def ko ne yàlla na yàlla barkeel sa njaboot barkeel la sa alal won ma marché bi rek waaw won ma marché bi waaw fi mu nekk nii am na ay milliardaires yoo ay booy bowol ak ay booy kajoor ak salum biñ ñëwee dañ ne won leen ana marché bi won ma marché bi. fa lañ commencé ci bitiku mbagg. ci bitiku mbagg won ma ba léegi ay milliardaires la ñu tey jii ñoo yor magasin yu mag yi ñoo tukkee ka ñëw mais seen commencement mooy commencement Saadu rek won ma marché bi ñu won ko marché bi muy dem di yenuwaan wala muy jaay ay beurre wala ay fromage waaw mais keroog bi nga xamee ne dem na ba jekk solu ba rafet xeeñ parfum loolu yëpp nag talutoon ñëw ci yonente bi marché bi rek la doon xëy moom waaw talutoon woon ñëw ci yonente bi mais bi mu keroog bi mu fii xëy ba am alal ba ñëw ci yonente bi gis na kii kat jekk na kii kat mu ngi xeeñ parfum bu neex mu ne ko Saadu xanaa da ngaa takk soxna mu ne ko takk naa kay waaw fekk mu ngi rafet mu ne ko loo ko jox comme can mu ne ko jox naa ko ci wurus nangam waaw mu ne ko waaye defal feet boo yonent bi ne ko awlim defal feet na nga feetu comme takk nga soxna feetul waaw su ko defee même bu dee ne benn gàtt nga jël sax rey ko ñu feetul waay. kon feet yi ñuy def ci ceet yi nii. dafa yàgg. dafa yàgg yonent bi def na ko sax yonent bi am na ay soxnaam yoo xam ne feetu na ci. def na ceet du ñëpp la ceetale rek def feet mais am na ñoo xam ne defal na leen feet. daan na digal saxaaba yi ku ci am soxna mu la defal feet invité saxaaba yi ñëw noos tuuti dafa dagan su ko defee loolu yëpp nag li koy maye rek mooy ut alal ci façon boo xam ne bu dagan la commencement bu tuuti terewul a jekk terewul a am lu bëree waaw te it nag métier liggéey gënul morom ka sabablu lañ la wax rek yow xëy na sabablu rek foofu ngay dajeeg li nga xamee ne loolu la yàlla dogal ci sa wërsëg kon mu ngi noonu loolu yëpp ay ñaaxaate la yoo xamee ne daf ñuy ñaax pour ñu gën a bàyyi xel li nga xamante ne bii moom la ñuy fàggoo alal su ko defee defe naa ne li ñu dese ci waxtu barewul gannaaw kon ñu ngi gërëm ñëpp rek di gërëm président di la gërëm yow Faly ci tey di ñaan chaîne bi ngeen di doxal ni yàlla na ko yàlla jëmale kanam bi li ngeen ci bët yëpp yàlla daal di leen ko yombalal di gërëm képp ku nekk ci panel bi rawatina Zeynab bu mi koy coordonné ak suñu rakk jëli di Aliou Guèye nga xam ne moom xam naa ne man dina ma aw ci wàll gi lu bëree bëri wala bu ma awuli tamit ñu toog ni ñu toogee nii rek xam nga nii mooy gën a neex su ko defee ñu def ko benn plateau boo xam ne rek dañ koy jokkalante ma mbay tamit mu ngi toog comme bi passé woon waxoon nañ ko ci commencement kon loolu mooy li nga xamee ne moo nekkoon xalqa tey bi am Faly déet. kon imam balaa ñuy jeexal rek ñu jox Mambay comme mu ngi teew ci plateau bi. waaw mu mel ni am na ñaari question yu mu la bëggoon jox. ñu bàyyi ko ak micro bi. mu question bi waaw maa ngi doon laaj imam ne ko ndax suñu yaay Aïssa bi mu génnee àdduna ci fi ñu denc yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu lañ ko foofu suñu yaay yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna après yaay Aïssa dafa continuer woon di tëdd foofu ak itamit ban jamono la fa jóge ak fan lañ ko yóbbu woon. waaw maa ngi doon laaj façon njàpp yi am njàpp bu dagan ak njàpp bu ñu sopp ak njàpp boo xamante ni dafa war waaw ma ne woon nag defe naa am na ci façon njàpp boo xamante ni yaakaar naa amul lu ko mën a toj même boo tëddee sa soxna sax lu njàpp boobu du ko toj ma bëggoon ci leeral. comme ni ngeen ko déggee mu njëkk mooy suñu yaay Aïcha xam nga suñu yaay Aïcha comme niñ ko ñëpp xamee mën nañ ne moom mooy ñetteelu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax yaay Xadija la njëkk a denc boolewu ko kenn bi ni mu génnee àddina mu takk ku ñuy wax yaay Sooda ñu koy wax Sawdatu après takk nag ki nga xamee ne mooy sunu yaay Aïcha am na ñu ne Aïcha la takk jëkk a takk sax muy deuxième mais dafa ñëwut après ca kër ga
waaw parce que ndaweem la woon mu takk yaa sooda ñi dañ ne yaa sooda la njëkk a takk Aysa ñi ne déet yaay Aysa la njëkk a takk mais yaay sooda moo njëkk a ñëw waaw léegi nag loolu yëpp bi mu wéyee yaay Aysa moo gënoon a nekk ndaw ci soxna yonente bi moom sax la mos a jël comme soxna bu nekk ndaw soxnaam yëpp ay mag la ñu woon waaw ñii sëy nañ sëyati ñii sëy nañu seen borom kër génn àddina ci yoonu yàlla yonente bi récupéré njaboot gi takk soxna si pour récupérer njaboot gi pour sàmm leen waaw ndax nag ci yoonu yàlla lañ dee loolu yëpp beneen histoire la buy gën a gudd waaye bu ñu waxee yaay Aïcha mi nga xamee ne ci bi yonent bi laa génn àddina ci fan yu mu jëm toujours mu ngi yuqamtalu di xool ndax fu mu ayee ëllëg waaw fu mu ayee tey rek mu ngi doon doxal maandute nag ci wàllu diggante kuy denc ay soxna ni nga war a maandoo ci ay gi bis bu nekk rek dañ koy lëng mu dem fa mu war a ayee te fu mu ayee dafay naan fu mu ayee suba soxna yi xam ne kii kat dafa mel ni day yuqamtalu pour bëgg a dem ci yaay Aïcha ñu mujj ne ko ah waaw sëñ bi jéggal nañ la rek féetal ci yaay Aïcha rek waaw bu la yàlla mayee tan nga continuer waat sa ay gu normal loolu moo tax mu continuer ci néeg yaay Aïcha ba fa la ko dee gi fekk faatu fekk waaw yonent nag bu génnee àddina yàlla dafa ne bépp yonent bu génne àddina fa mu génnee àddina fa lañ koy suul yonentu kenn du ko jagatee di yóbbu feneen fa mu faatoo rek la ñuy defar rek denc ko fa moom nag biñ ko dencee ci néeg bi mu génnee àddina muy ci appartement wu yaay Aïcha lañ ko denc biñ fa dencee yonent bi mu nga fa continuer woon di fanaan ci appartement bi ak bàmmeel bi ndax bàmmeelu borom këram la waaw muy continuer di fa. loolu fan la woon Medina. Medina mooy foofu mu nekk noonu. ah bon foofu ci appartement yaay Aïcha la. fii yonent bi loolu jar naa leeral de kon maanaam boo demee Medina. waaw bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. appartement yaay Aïcha la woon appartement yaay Aïcha la nekk. appartement yaay Aïcha la woon. ok soxna yonent bii di juróom-ñeent ñoom ñëpp seen appartement ñoo waroon jàkka ji moom màgg rek dal di ëmb foofu mais foofu jàkka ji yeggu foon ci jamono yonent bi. foofu nag nga xam ne fa lañ def xabru yonte bi fi ñëpp di dem di ziyaare ji moo nekkoon appartement wu suñu yaay Aïcha ci appartement wu suñu yaay Aïcha la génn àddina fa lañ ko suul mu continuer di fa dëkk ci appartement am bàmmeel baa ngi nii muy amul seen ragalu ci dara muy tëddam bu julli yotee mu julleem di jàmm yàlla ku ko soxla sax di ko seet si pour laaj ko masala foofu nga koy fekk mu waxal la lim lay waxal foofu la nekk ba baayam ñëw nekk xalifa yonent bi mu continuer di dëkk foofu Babacar baayam Babacar su ko defee mu continuer di fa dëkk ba Babacar it def peut-être 2 ans ci xilaafa gi génn àddina ñu suul ko foofu ñu suul ko ci wetu yonent bi ci même appartement bi su ko defee mu nekk fa daan nañu nettali sax ne foofu bi fa yonent bi nekkee daan na teggi musóoram ci biir appartement am soxna bu nekk biir këram bu la neexee nga teggi sa musóor daan na teggi musóoram naan buñ ko waxee mu ne sama borom kër laa nekkal de li muy nekk ci bàmmeel lépp sama borom kër la kon teggi musóor gi aayut bi ñu indee baayam dugal ko fa it dafay continuer di teggi musóoram buñ ko waxee mu ne kii sama baay la di sama borom kër ak sama baay teggi sama musóor seen wet aayut ba baayam génn àddina Omar bi baayam génnee àddina benn dañ ko fu Omar moo ñëw bi Omar ñëwee tamit def xilaafa gi boobu it ba génn àddina moom dafa ne bi muy laa génn àddina dafa yónnee doomam ne ko demal ci sunu yaay Aïcha boo demee bu ko ne amirul mu'minin Omar de nee ko Omar nga ne ko Omar moo lay ñaan ndax bu fekkente ne génn na àddina ndax mun ngeen ko may mu tëdd ci wetu ñaari soppeem yooyu le mu ne ko kañ may dinañ ko may mu ne ko bu fekkee ne génn na àddina yi tamit bu leen ma yóbbu directement na ngeen dem laaj ko ndax mën na am def ma rusoon ngeen laaj ko ba mu joxe waat ba mu confirmé waat bu confirmé waatee ne nag mën ngeen ko fay denc bu boobaa ngeen denc ma fa
bu confirmé wul nag denc leen ma fi ñu denc jullit ñëpp muy bàqee mu ne ko ankañ mën nañ ko fay denc nangu woon na moo tax ñu denc ko fa Omar fa la nekk yonente baa nga nii Aboubacar nga nii Omar a ngi nii moo tax nag bi Omar ñëwee léegi nag sañatu la teggi musóoram xoolal niñ doon sàmm wantee bay sàmm wantee ku génn àddina sax ci bañ a feeñal seen awra mu ne kii sama jëkkër la woon kii sama baay la woon kii nag jàmbur la woon ci man sañatuma teggi sama musóor mu continuer di sol musóoram noonu tamit fa la nekk noonu la dëkkee foofu tamit continuer di fa dëkk de ba Ousmane ñëw mu continuer di fa dëkk Ousmane tam fa lañ ko denc. Ousmane dencuñ ko fa moom. ñaw ñoo rek lañ fa denc. ñetti ñooñu lañ yonente bi Aboubacar Omar Ousmane ñoom ñeneen ñi ñu nga baqi. Ousmane bi mu génnee àddina dafa continuer dëkk ci appartement am këram la ba Ousmane génn àddina ñu yóbbu ko denc ko fi ñu ko denc Omar ko Aliou ko remplacé bi Aliou ñëwee tamit dafa continuer dëkk foofu. dafa continuer di dëkk foofu ci dëkk ci mais suñu yaay Aïcha bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn àdduna fekk moom xale la bi léegi wala. boobu 18 ans la am. mais amaatul beneen borom. sañu ko parce que yonent yi seen soxnaam yi. ay yaayu jullit ñi lañu. moo tax xoolal ki nga xamante ne bii dootoo am borom kër nekk atum 18 ans. dootoo am borom kër ba 66 ans. 67 ans la gaañu. 67 ans la yaay Aïcha génn àddina 18 ans ba 67 ans dootul am borom kër. ndax kan moo koy takk jullit ñi sañuñu ko. 18 ans moom moo tax sax xam nga yaay Aïcha amul njaboot te nag xale lañ gënoon yaakaar moo am njaboot mais dafa nekkoon gone bi ko yonent bi di bàyyi ci àddina boobu 18 ans la am presque 18 ans ci la ñuy war a commencé am njaboot wala sax jotaguñ koo am ak dogalu yàlla yi tamit. Mais loolu ñun suñu analyse su bopp la nii rek mais pour wax la ne la fa la nekkoon ci jamonoy bi yonent bi génne àddina jamonoy baayam jamonoy Omar fa la nekkoon jamonoy Ousmane fa la nekkoon jamonoy Aliou tamit fa la nekkoon mu ngi génn xulafaa ur rashiduna yi di ñeent yëpp mu nga dëkkoon foofu mu dëkkoon ci appartement boobule waaw ba nga xamee ne ci jamono yi Muawiya nag ci la yaay Aïcha doo ko génn àddina nag waaw yow mooy li nga doon laaj distance boobu yëpp ci këram la nekkoon di defam li muy def comme ni ngi nekk ku nekk sa kër ba jamono yi Muawiya mi topp ci Aliyu ci la yaay Aïcha génn àddina ñu denc ko Baqi comme fi ñu denc ñëpp rek. yaay Aïcha Baqi lañ ko denc. Baqi lañ ko denc ak soxna yonent bi yëpp soxnaam yëpp. mais ziare yonent bi comme ni ñu koy defee nii. xabru bi ci yan moment lañ ko autorisé moment yi yooyu yaay Aïcha mu ngi doon dund wala bi mu génnee àdduna lañ ko commencé ziare. non waaw c'est-à-dire que bi yonent bi génnee àddina ziare bi mooy du woon ziare boo xamante ci jamono bu yonent bi génnee àddina dañ koy ziare moom ñëw taxaw ziar ñaanal ko waaw waaye boobu taa ni ñu koy defee nii demewul woon noonu ni ci ëppalee. ni ci ëppalee demalul woon noonu parce que yonent bi dafa ne fi ma tëdd ak minbar bi ma daan taxaw di xutba foofu benn bërëbu aljana la daal maa bay na minbar yi raw ma ni bu njëkk nañ daan tere bu njëkk sax dañ ko daan tere léegi lañ ci mënatul dara voilà mu ngoog waaw parce que dañ doon ragal mu moom moo ni ala fazuraha waaw daf ne woon waaw ko doon tere waaye gannaaw gi yeneen bi ni ala fazuraha fa innaha tuzidukum fi dunya wa tufakkiruna fi laaxira del ziyaare bàmmeel mu ni dee leen ziyaare ji bàmmeel ndaxte boo leen demee dañ leen dëdduloo àdduna ba pare fàttaliloo ko leen àllaaxira bu fekkee loolu nag moo tax ngay ziyaara bu boobaa yàlla mën na ko def mu nekk ziyaaratan maqbul waaw waaye bu fekkee bokkaale yeg yooyu daal nañ si daw macha allah sa ziar dafa am nu ñu ko war a defee ñu bëri dañuy dem di ziyaare ji mais du ñu xam nu ñu war a nuyoowee ak nu ñu war a defee fu ñu war a taxaw ak lu ñu war a wax ak lu ñu war a ñaan yooyu yëpp dafa am ci sariya yaakaar naa loolu tamit du ñàkk yooyu yëpp li ñu war a xam nga leeral ni ñuy ziyaare ay xabru lu am solo la dëgg la yooyu tax am na solo kon mu ngi noonu loolu moo ci nekk question bu njëkk bi defe naa loolu la
mooy loolu la mooy yaay Aïcha noonu la fa nekkee woon benn fay ba muy génn àddina am 67 ans 18 ans bi yonent bi génn àddina 18 ans la ko bàyyi xam nga kon gone la woon maanaam 18 ans ba 67 ans ay at yu bëri la yoo xam ne toog na di ko muñ waaw 67 ans la na dund 67 ans la dund kon loolu mooy question beneen question bi mooy wàllu njàpp njàpp dafa am ay xaaju njàpp dafa am maanaam juróomi xaaju njàpp bii farata lay doon bii sunna la bii ngëneel la bii dafa dagan bii dañ ko tere juróom la juróomi xeetu xaaju njàpp moo am bi ci farata mooy njàpp bi ngay jàpp pour julli yi juróom kooku farata la waaw bu waxtu jotee nga jàpp pour julli farata kooku ci njàppum farata yi la bokk kooku njàppum farata la naka noonu bokk na ci njàppum farata ki tojle war a jàppaat pour am jàpp boobu tam njàppum farata la bokk na ci jàpp bi ngay jàpp pour jullee néew waaw jullee néew jàpp bi nga cay jàpp ci njàpp farata yi lay dugg waaw naka noonu jàpp bi ngay jàpp yi tamit pour def tawaaful ifaada bu dee ca aj Makka pour tawaaf bi nga xam ne mooy bi ñuy buppal ñëpp di ko defandoo kooku tam dang jàpp ba ngay jàpp pour loolu tam farata la waaw moom tam farata la ak njàpp bi ngay jàpp pour xutba jumaa laa wax mais am na ñu ko def ngëneel yéeg ci kaw minbar bi di xutba te amuloo njàpp am na ñu ne baaxut kenn du ko def njàpp boobu farata la boo fa jàppee farata la mais am na ñu ko def cofeel mais bu fekkee ne nag ki nga xam ne ñoo ko def farata ñoom nga xam ne balaa ngay xutba da nga war a am njàppum farata boobu la bu boobaa yow boo paree xutba bi rek da ngay wàcc dem julli ci ndax yaa ngi woon ak njàpp ñi ko def mustahab nag pour taxaw di ci minbar bi di xutba rek nañ ko sopp rek kon bu fekkee ne ñooñu la kon yow boo xutbaa ba noppi il faut nga wàcc dem jàppiwaat dem jàpp doogal jàppum farata julli juma jàppal ko maanaam xutba juma jàppal ko ñii dañ ne farata la ñii def ko mustahab waaye julli moom jàppam farata la comme yow jàppuloo woon jàpp farata bi ngay xutba kay te julli farata yaa nar a jiite buñ dañ la may nga jàpp ñëw doo mun a julli gi yooyu mooy juróomi yëf yi nga xam ne ay njàpp farata la yooyu moom c'est forcé da nga ko war a jàppal am na beneen bi nga xam ne moom njàppum sunna la njàppum sunna nag mooy mbooleem julli yi nga xamee ne du ñu julli farata yi nga jàpp pour def leen kooku sunna la du farata sunna la naafila yi jàpp yi ngay maanaam julli yëpp te du ñu farata rek nga jàpp pour def ko du jàpp loolu du farata njàpp yooyu sunna lañu. kon mun ngaa bu dul farata naafila mun ngaa ñëw rek julli doonte yoroo njàpp. déedéet njàpp boobu sunna la dañ ko war a def sunna la. force da nga ko war a def mais sunna la daal. sunna la yéene bi moo ciy aju. parce que bu fekkoon ne nii yow da nga ne woon xaaral ma ñëw jàpp waaye sànni ñaari rakka. bu waxtu jotee nga am jàpp doo julli ndax yow sa njàpp bi du woon pour farata. jàpp ba nga jàppoon pour def naafila. pour naafila la woon rek bu farata jotee da ngay jàppaat. da ngay jàpp njàppum farata. donte sax yow sa njàpp loolu tojutoon. yéene bi la. su ko defee kon njàpp boobu ci sunna yi lay bokk. ak bi njàpp bi ngay jàpp yi tamit pour def mbooleem tawaaf yi nga xam ne ak jaamu yàlla yi ngay def ci màkka te bokkul ak farata yooyu tamit nga jàppal ko moom tamit sunna la. ak njàpp bi ngay jàpp pour ñëw dama bëgg a laal kaamil xaaral ma jàpp waaye pour laal kaamil xaaral ma jàpp pour sànni ñaari rakka xaaral ma yeesal njàpp yooyu yëpp ay njàpp sunna la ñu bokkul ci njàpp farata yi. bokk na ci yi nga xam ne moom ay njàppum ngëneel la mooy da nga bëgg a tëdd nga ne xaaral ma jàpp pour tëdd yow da nga yéene jàpp pour tëdd parce que fanaanoo njàpp dafa baax lu bari ci musiba yuy dalaate boo fanaanoo njàpp du la dal kooku ngëneel la ak jàpp bi nga xam ne da ngay jàppuloo pour laal alxuraan rek mais da nga bëgg a jàpp pour jàng alxuraan mais jàng bi nga koy jàng du laal kaamil da ngay tari nii rek yooyu ngëneel la rek nga jàpp pour tari alxuraan bokkul ak jàpp bi ngay téye kaamil bi parce que téye kaamil bi dafa soxla woon jàpp mais jàng bi ngay jàng nii te téyewoo kaamil kooku njàppum ngëneel la moom boo ko jàppee boo ko defee am nga njàppum ngëneel
da nga bëgg a sikar da nga bëgg a def sa wird da nga bëgg a ñaan yàlla nga ne xaaral ma jàpp ñëw def sama lawraat wala def sama wasifa sama nangam yooyu njàppum ngëneel la du njàppum farata comme bële mais njàppum ngëneel la nga jàpp pour def sa lawraat ngëneel la ak it yow miy jàngale diine di jàngale xadis nga jàpp ne dama war a jàngale tey xadis kat xaaral ma jàpp pour jàngale xadis njàpp boobu tam ngëneel la boo ko defuloon wàññiwul dara te du la tere jàngale xadis mais boo bëggee jàngale xadis da nga war a jàpp njàppum ngëneel du farata du sunna mais ngëneel la rek kon yooyu mooy yi nga xamee ne ay njàppum ngëneel lañu beneen bi ci nga xam ne nag moo di njàppum bu dagan bi waaw njàppum ngëneel bi mun nga cee boole ki nga xamante ne bi dafa amee feebar boo xam ne dafay toqal ndox waaw wala dafay bare lu muy génne ngelaw maanaam bu ñu xaajee ay tempsam daal daanaka 3/4 yëpp ci cas boobu la ne day toqal wala day ngelawal kooku tamit jàpp bi muy jàpp julli gu ne kooku tamit dañ ko sunnal maanaam ngëneel la boobu su ngëneel la waaw di salas li baw di kulli salaat dañu sopp yow du waxuñ ne faratal nañu dañ ne gën na ci yow gënal nañ la waxtu bu jot rek nga jàpp même bu fekkee ne yaa ngi jàpp yaa ngi julli muy toq sax liñ la digal mooy yow daal bu waxtu yu jàppee jotee rek jàppal rek ngay julli muy toq jullil sa yoon jàppal la tojo feebar la daal feebar la ci yow waaw feebar day dal am na buy dal góor am na buy dal jigéen mais yooyu nag ñu koy wax salas waaw su ko defee yooyu moom yàqul dara ci kii bi maanaam yooyu ay ngëneel lañu su ko defee ak it nag bokk na ci yi nga xam ne dafa dagan njàpp yi dagan wax naa ngëneel bi al mu baax bi moo des mooy pour que da nga bëgg a ziyaare ji sa sëriñ wala da nga bëgg a dugg ci paa bi sa papa da nga ko bëgg a siyaare sa papa ngay nuyu ji nii wala sa yaay ngay dem léegi ci néeg bi pour nuyu ko nga ne xaaral ma jàpp waaye dama bëgg a nuyu paa bi paa baa nga feneen wala mu ngi ci kër gi nga jàpp rek pour nuyu paa bi jàpp pour nuyu sëriñ bi jàpp loolu moom dafa dagan dagan na nga jàpp pour nuyu sëriñ bi ak jàpp bi ngay jàpp pour dugg ci gaal gi ak jàpp bi ngay jàpp pour dugg ci oto bi ak jàpp bi ngay jàpp pour dugg ci avion yi maanaam danger yi nga nekk sa kanam nga xam ne mën na am accident ak yu mel noonu nga jàpp pour loolu jàpp boobu dañ ko mu baax la dañ ko sopp taxoog njàpp bu dul bii rek di bële ngay dem Kaolack di tukki nga jàpp ndax da ngay tukki ngay dugg gaal nga jàpp ndax da ngay dugg gaal avion nga jàpp parce que loolu la jàpp boobu ci njàpp yi ñu mu baax yi lañu bokk yu ñu daganal li su ko defee am na nag ñaari xeetu njàpp yoo xam ne moom lañ ko tere moom mooy yaa ngi yeesal njàpp mi ci waxtu wi nga koy yeesalal ñëwagul maanaam maa ngi njàpp ni nga ne xaaral ma yeesal pour waxtu ñëw te ñëwagul boobu lañ ko tere ak it bi nga xamee ne yaa ngi jàpp te li ngay jàppal kenn yoonalu ko ci njàpp maanaam du bokk ci li charia ay yoonal ne lii mënees na koo jàppal ngay jàppal pour loolu waaw bokk na sax ci njàpp ngëneel yi nga xam ne ayut mooy ngay jàpp pour seetlu bi nga doon wax nag mu ngi dugg ci ba li nga xam ne njàpp bu dagan bi la mooy nga bëgg a nelaw nga jàpp ne dama bëgg a nelaw wala sax nga sëy ak sa soxna mënaguloo sangu waaye nga jàpp noonu rek njàpp boobu mënul dara mënul laal alxuraan mënul julli mënul dara mais njàppum kaaraange la du toj du dul ko rek bu fekkee da ngaa sëyoon jàpp sëyaat da ngay jàppaat mais njàpp boobu yaa ngi jàpp mais yaa ngi ànd ak sobe da nga amagul temps julli rek temps sangu nga amagul rek su ko defee moo tax ñu mu yoromal la nga jàpp rek pour njàppum kaaraange la daal loolu mooy juróomi xaaju njàpp yi incha allahu defe naa loolu mooy nekkoon émission bi tey da xaw nañ guddal defe kon waaw tëj bi mu ngi noonu rek waaye di ñaan yàlla yàlla ñu fi dajawaat yàlla na yàlla nangul ñu bu amee lu leer yàlla moo ñu dimbale bu leen demee ci suñu ñun la ñu gàtt xam-xam ak suñu yàlla xam su ko defee ñu ngi lay gërëmal faali bu baax a baax ci sawartaange bi di ñaanal chaîne bi parce que xam naa ne bu demoon ba nekk télévision yi tamit ni ñuy tooge di ci lancer rek lañ koy defee kon yàlla na ko yàlla yeggale foofu ñu ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.